mooy di wàcc nii rek nekk fi'lul mudaari di wàcc tanzilu rahma kon Serigne Touba bu ñu koy waxtaanee yërmande yàlla dootu wàcc ndax mooy as-saalihu saalihina ndax bu ñu xoolee ak njabootam ak ñi ko toppoon man cee tudd kii ñuy waxtaan tey te mooy Serigne Fallou doon ko mat ku sëkk ñëw ci ay saxaabaam man cee tudd as Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina man cee tudd as Cheikh Issa Dieng man cee tudd maam Cheikh Anta man cee tudd maam Thierno ak mboolem ñi ci topp ñëpp ñooñu koo ci tudd saalix la waaye ki leen yéwee noonu kon mënees na ko tudd as saalixu saalixina kon ñoom koo ci doon waxtaane yërmande yàlla day wàcc waaye sëriñ boo ko waxtaane yërmande yàlla day jóge ci wet gu noonu di wàcc loolu moo tax ñu bëggoon cee jaar ci fànn gi moomee alxuraan nga xam ne saaxir si rek ni mu firee alxuraan moom rek moo ni mën a firee alxuraan buñ demee ci suratu saba déedéet buñ demee ci histoire ndaw sos di Balxiil te dëkkoon ci dëkk bi tudd Saba ak Souleymane danañ ci fekk bi histoire bi demee ba ndaw si ñëw ci Souleymane ba maanaam bi leetar bi egsi ci ndaw si ba ndaw si laaj xalaat ci ñi ko wëroon ci dag yi ba Souleymane ci boppam ba ndaw si ci boppam dag yi tontu ko lam leen waxaat mooy ci ak ragal Souleymane mooy dafa leen ni innal muluka iza daxaloo qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azillatan daani waka saaka yafaloon aay boobu Serigne Touba daa gane ci kilifa gu mag ci réew mi ñu nekk bokk feneen laaj ko aaya boobu naka nga koy firee ndax kooku dañ ko daan wax sëñ diw tafsir sëñ bi dañoo wax da ko njëkk a laaj ni ko maanaam tafsir ji ñu lay dàkkalan da ngaa mën a firi alxuraan wala ci sa baay nga ko donde maanaam tafsir ji mu ni da koo man sëñ bi ne ko aaya bi nuñ koy firee mu ni ko innal muluka mooy naka wuur ya isa daxaloo xaritan buñ tàbbee ab dëkk afsaduha dañ koy yàq wa jaalu ñu def aizzata ahliha ñu gënoon tëj dëkk ba as ñu gën a torox maanaam dañuy jëloon ñu ci gën a tedd def leen ñu gën a torox yàq dëkk ba sëriñ bi ni ko waa loola moom jamono jooja la woon waaye jamono jii nii xam nga dañuy wax ne alxuraan day àtt démb di àtt tey di àtt lii ñëw maanaam dafay àtt maadi ak mustaqbal ak xaadir kon lii lan lay war a àtte ci jamono ji ñuy dund ñun wax dëgg loolu doon na ko àtte bee jàll waaye jamono ji gis naa ne day àtte leneen day fiiri leneen waa ji déggu léegi sëñ bi ni ko dama lay wax ne innal muluka innal xasuuda naka xiñaan ya isa daqalu buñ tabbee xariyatan maanaam ay xalban buñ tabbee ci ab xol afsaduha dañ yàq xol ba wa jaalu aizzata ahliha mooy dañuy def li gënoon a tedd ci xol bi ñu def ko asran mu gën a bon noonu la iñaan di def ci xol noonu la ko fiiri ci jamono jooju dafay tekk rek ni moomam alxuraan loolu dafay tekki ni sëriñ bi moomam alxuraan bu ñu xoolee aaya boobu suñu borom di wax ni allazina yunfiquuna fi sarraai wa darraai wal kaazimina al gaysa wal aafina an innaas wallahu yuhibbul muhsinin mooy di tagg ñi nga xamante ne dañuy dundale seen alal ci bu ñàkk amee bu métti amee ak bu yomb yóbbu amee sëriñ bi woy na ci ay bayit firi ko na ko alxuraan indee lam yanhuni buqlun la da darraay wa man nahaani suxu fi sarraay mu ni ak nay fa loru ga jubluwuma mooy bu jafe-jafe amee itam damay joxe ni li ñuy wax soxu te mooy noxuk bakkan te suñu borom ni kuñ ko dogal ak taxe ñel na la Sëriñ Tuubaa nee na loolu man jubluwuma bu ñëwee ci kasma ak xays mooy nëbbu mer mu ni lam yen nii maanaam xaasabtu nafsiya la dal aadaai bi kasmi xaysi wa maxawta daay mooy xisaab naa sama bakkan fa noon ya ci nëbbu mer ak te moom suñu borom faral na ma ràgge nii daal ni bi ka xafawtu an jamii naasi baadal jihaadi musibil adnaas daal ni ci yàlla laa jéggale mboolem noonu yi ginnaaw ba ma jihaatee jihaad mi nga xam ne mooy demal tëriya kon ni aaya bi yi mu indi yëpp wala aafina naas ji mujj sax Sëriñ Tuubaa indi waal na ko mooy bi ka xafawtu an jamii naas loolu itam dafay tekki nii rek moomam alxuraan moom gu wér ci saahir si képp laay waxee rek foofu jàmm yi ji wax itam nit ñi dañoo war a bég maanaam murid yi dañoo war a kontaan xam nga bu ñuy wax ci mbirum saahir mi itam kontaan suñ xel maanaam war naa dal ndax damay wax ni suñ daam mi bu jëloon 1 million di dem Dubaï di commerce
mu ñëw ni ko mu bëgg ci bu ñëwee bénéfice 1 million muy 2 millions xam nga commerçant wala commerçante lii problème am mooy li may jaay baa duma ko jënd ci période bii mu seer période bi ma ko bëgg a jaay mu wàcc wala muy ñëw ci douane bi ñu téye ko mu am problème ni ma ci fayuli seer du ma génnati wala mu lamb yàqu léegi nag suñ daam moom jël na 1 million di dem Dubaay ma ni ko damaa bëgg léegi boo ñëwee ñu xayma ko maanaam bu fekkee 2 millions nga ci bëgg maanaam fay naa la 2 millions yi léegi man léegi boo ñëwee rek marchandise bi dama koy jox kon ku ne xam na ne buy dem Dubaay ni muy yéegee ci avion bi ba na muy demee la muy jënd ak fi muy dal ak ba ni mu ñibbisee xelam day dal ndax xam na ne marchandise am na ku koy jënd bu excès ci njëg gu mat sëkk te da koy fay bu excès kon xalaatu ci problème yi waroon am Serigne Touba ab liggéeyam ak moom ak nun murit yi noonu la demee ndax gis nañ ci téeréem bi tasawuri saxaan mu ne ministral baax yi mabian ma kasat walay seenoo saqan asat nee na moo yàlla bi aji des jënd ne ci moom njaay moo xam ne lëmbut daan ne ak texee di ak ñaaniti jubluwu ko kon bu ñuy faral di waxtaan ni murid yi suñu xel war naa dal dafay tekki ni sëriñ bi bu amee lu muy jaay suñu borom jënd na ko ba noppi bu amee lu muy liggéey itam suñu borom commande na ko kii commerce nag li muy jaay ñu jënd ko li muy jënd ñu commande ko xelam day dal moo tax ngeen gis mu ni waqaaniyal baaxi bi subóora balaa ñuy egsi ci xàbb ak ñaareel bi subóora ci boppam mooy lan alxuraan ni wa isa ulqu minha makanan dayiqan muqarranina da'u hunalika subóora laa tad'u al-yawma subóora waahidan wad'u subóoran kasiira dafa am ay gaa yoo xam ne bu ñu leen sànnee ca bërëb bu xat ba leen sànni dañuy wax ni wufut ma lii maanaam subóora wufut ma lii Sëriñ Tuubaa ni subóora ji suñu borom fegal na ma ko te ñooñu malaaka yi tax naa ni laa tad'u al-yawma subóoran waahidan tey bu leen wax benn yoon bu leen wax subóoran benn waaye wax leen ko ay di leen ko wax maanaam di leen ñaawal Sëriñ Tuubaa nee na subóora ji suñu borom fegal na ma ko mu doog daan ni nag tijaarati la day lan taboora yaxantu bi may yaxantu waxuma la suñu borom jël ci moom waaye li murid yi def ñoom maanaam la suñu borom commande lu ñu jëfee ci moom suñu borom da koy jël ndax commande na ko loolu mooy tax nag seen xel dal te itam ba mu ko commandé daa duudut man li may fay Sëriñ Daam ci 1 million yooyu ci 1 million yi muy 2 millions yi ndax moom boo ko ci fay 2 millions Sëriñ Tuubaa ci boppam dani yaquudu li bilantihaa in samani la wax njëg gi ci boppam daa amut fu muy yem suñu borom daa amul lu mu koy fay mu yem foofa dani yaquudu li bilantihaa in samani man kaana lii waliya safa samani ki ma nekkal te sellal sama jamono njëg gi may fay amut fu muy yem toujours damay fay ki ngay commerce nag ñu fay la commande li ngay kii te liñ lay fay it amut fu muy yem ku nekkoon loolu daal xel dafa war a nangu rek ci xel ni ka koy def xelam war naa dal loolu mooy tax murid yi seen xel di dal kon dafay mel ni foofu rek waaw foofu la ñuy daal di daaneel ndax wax dëgg gudd na waaye sëriñ bi moo demee noonu dañuy faral di wax léeg-léeg sax ñu araamal wax ba noppi te waxtaane wuñ ko moo tax ñu dugal ko ci moom mi waral lépp li tax may tëje fii nag may wax lii baati olof yi maam Cheikh waxoon ci wàllu xarit gi mën a wax na léegi waxoon na ne nit melut ni mu waxe waaye ni mu jëfe la mel doomu aadama melut ni mu waxe waaye nam jëfe la mel amaa nit ki waxam rafet lool jëfam ñaaw lool kon moo tax mu naan nit ki melut ni mu waxe waaye nam jëfe la mel loolu mën naa tàbbi ci ak xarit ba tey kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi tuub billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi a'uuzu bika min amasaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim xanaa dañuy sof rek ci kàddu yi nga xam ne dafay jàll ndax comme waxtu waa ngi dem te li ñuy wax tamit kàddu yi cant la yoo xam ne mënut a ñàkk ndax ni ñu mel ci kër gi ndax dañ fi doom di fi taalibe di fi surga di fi mag di fi rakk kon liñ ci mën a wax bari na waaye dañ ciy gàttal rek li nga xam ne dafa doxale suñu digganteeg njaboot gi di njabootu Cheikh Mouhamadou Yadaali Mbàkke Falilu ak soxna Aji Amar ñu am mbégte bu yaatu goo xam ne fees na suñu xol ba mënuñu wax lépp ngir liñ doon sàkku
ci ki nga xam ne dañ koy askanale Mbàkke ñu gis ko ci ñoom moo tax suñu xol fees ñu am mbégte am xel mu dal ba ñu mën a jotaay ci barab bi boobu ba léegi di leen ñaanal yal na yàlla yàggal seen taxawaay bu baax li ñuy sàkku ci yoonu Sëriñ Tuubaa gi di seen maam ak seen waajur yal na leen yàlla kàttanal ba kenn du leen ci mën kenn du leen ci ëppale. waaw Sëriñ Fallilu dondul Sëriñ Tuubaa dafay Sëriñ Tuubaa dondu ak doon dañoo bokkut Sëriñ Fallilu dama wax ni dondul Sëriñ Tuubaa dafay Sëriñ Tuubaa dafa liggéeyal Sëriñ Tuubaa ni ko ñëpp liggéeyale am bis Sëriñ Tuubaa woote ci njaareem di togg ab laax moom sëriñ bi mu ko toggee ba noppi mu jël ko jox ko mag ña fa teewoon ne leen xéewloo leen ko ñu xéewloo ko ba noppi mu ne dënn ab diir ba yàgg mu ne aka neexoon sama jëmm ji di ñaar ba jenn ji mën a liggéeyal jenn ji ngir booba suñu borom daf ko woon payu ku koy liggéeyal ni mu toll bi mu waxee loolu sëñ Fallu dafa defoon ku yeewu te am ëpp cër sëñ bi mu jege si ba jege si ko ne ko Mbàkke damaa bëggoon ndegam sa jëmm ji nga xemme moon muy ñaar jënn jëmm ji nga rafaatale ma ko muy man mii sëñ Tuubaa ne ko defal naa la ko kon la Sëriñ Tuubaa doon xemmem ci moom la ko amee kon dondul Sëriñ Tuubaa dafa doon Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul Sëriñ Tuubaa nag bëgg rek kanu ci war noonu yoonu murit ak fudul yoonu murit ku la gën a bëgg Sëriñ Tuubaa raw na la ci àdduna àllaaxira itam doo ko seen ndax loolu li ciy joxe misaal mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina dafa am bis mu wax ku ñaan Sëriñ Yaram Mbay ne ko Yaram Mbay mu ne ko Fall mu ne ko lu gaa yi wax mu ne ko nee nañ de da ngaa ñàkk bopp nee nañ da ngaa ñàkk bopp ndax nii nga toppe Sëriñ Tuubaa jox ko sa tamuy jox ko sa lépp ta ngay doomi gar mi wax ko bàggal mu ne leen doom wax nañ dëgg de Yaram Mbay aw ma bopp waaye bisa ngi ñëw boo xam ne ku am bopp di nga yanoo man nag sama bopp jox naa ko Sëriñ Tuubaa du ma yanu dara loolu mooy yamal xiyaam ku joxutoon Sëriñ Tuubaa sa loxo danañ la bàyyee say mbir te kuñ bàyyee say mbir yamal xiyaam bu ci Sëriñ Tuubaa dugal loxoom doo jàll mukk looloo tax sëriñ mu jaw paxa itam ci ay bindam bi muy wax li am solo boobu ay naar dañ faa bëgg ñëw ne ko dañ lay jox ismullahil ansam boobu tur la woo xam ne ñëpp a ko bëgg a am mun leen soxlawuma ko ñu ne ko lu tax da nga dul wérd mu ne kay dinaa wérd ñu ne ko kon wax ñu sa wérd noonu ndegem ismullahil ansam wérd wi ñëpp di wér bëggoo ko looy wérd mun leen bëgg Sëñ Tuubaa mooy sama wérd daf leen mahabbatul abdil xadimi wérd yi waxiya la daasil arsi xayru wérdi teg ca ne leen wérd barke kese lay joxe te it mahabbatul abdil qadimi tuuti barakatun min barakatil muti ne leen bëgg Sëñ Tuubaa moo may jox barke ci barke yi yàllay séddale kon ku bëgg Sëriñ Tuubaa li yàllay séddale muy barke bu doon benn la itam da nga ci am ndax wolof dafa wax ni miraasum bàyyi jàmbur kuy wax ba am ca tubay sa miraasum bàyyi faw di nga am ku bëgg Sëriñ Tuubaa lépp lu yàllay séddale muy saahir ak ci baatin da nga ci am sëriñ mu jaw baxa tegaat ca ni booba dafa am naar yu ñëw ci Sëñ Tuubaa di ko jaay si xam-xam biñ dikkee yam ci moom muy taalibu sëriñ bi ñu ne ko yow yaay kan mu wax leen boppam wax leen seen bopp ñoom naar yi soog leen wax Sëriñ Tuubaa ndax daf leen ahmadu jaw jawwun wa sayquhu sama wal ardu taxtal jawi fawqahu sama yéenay suuf si man maay jaww ji ni jaww ji tiime suuf si laay leen tiime ci yàlla Ahmadou Mbàkke mi ngeen di seet nag di ko jaay si ab xam-xam na leen wër ni mooy asamaan si tiim ku yàlla bind di tàng ci sa kaw di taw ci sa kaw te doo ko sañ a bañ wal ardu taxtal jawi fawqahu sama ne leen dem leen moom ngeen di seet ñu ne ko mun leen dem leen waaye su ngeen yéggee ci moom na ngeen xam ne huwal xadimul fardu alladi laa yujmahu wala yutanna bal gayruhu yujmahu na ngeen xam ne kenn la bokkul ci genn kuréel ñu di ko limaale waaye ku dul moom nag ci kuréel gi nga bokk ci course bi nag boo ci bokkee boo jëlee pee ci nga bokk boo jëlee ndaare ci nga bokk sëñ bi daa bokkul ci course bi ndax dafa wax ni sabaqtu xayriya ilal jinaani maa nabiyil farashil adnaani sëñ bi nee na ku dul man ba àjjana maa la jiitu kenn laa langal mu yent bi sallallahu alayhi wasallam laa langal di dox te langub sutura la lay xamal ne langub sutura la mooy boo demee ba ca kanam ci ay mbindam da nga gis fu mu bind ne sayyarani llahu fawqa jamii al anbiyaai wal mursalina yàlla mujj na ma yëkkati ba teg ma ci kaw mbooleem lanbiyaa yi ak yonent yi bi mu waxee loolu am na mag mu jóge ci moom ne ko yonent yi dañoo yàtt rasulullah ci la bokk mu ne ci ñi ma jiitu la bokk ñi ma tiim moom ci la bokk kon Sëriñ Tuubaa lu tax mu mën a wax loolu dadul nit du jinne du malaaka
bokk ci kainatullahi mooy mi def yàlla yëpp sëñ bi bokk ci li ko sëñ Bay Jaxate wax moom la daf ni ko doo nit te doo jinne te doo malaaka doo kainatullahi doo muusaaka sëñ Bay Jaxate ne ko niru nga yàlla aw doxin niroog yeneen bi aw defin deesu la xam deesu la miin yàlla nga daal tey niru nit foofu la sëriñ bi nekk gis nga yii ñuy wax yëpp li am solo mooy xam ni sëñ Tuubaa rek ka fi nekk li am solo mooy xam ni sëriñ Tuubaa kenn rek la li am solo mooy xam ni lu baax fu mu nekk ci adduna ku ko mën di yor sëriñ Tuubaa la ko jox li am solo mooy xam ni lu baax fu mu nekk bu ci sëñ Tuubaa génnee wàllam tus du ca des ndax yàlla mayam yi ñoo fi nekk ak garaatam yi ak yool yi muy fayee jaam yi sëñ Tuubaa ne ni yool bi yàlla war a fayee mbindéef yëpp jaamu naa yàlla ba suñu borom yëkkati ko fay ma ko genn fay waktub liyal ujura wa safaa fi kulli shay'in wakfinil jafaa ñu ne ko ku yàlla bëgg a fayati kon nu muy def mu ne daf may laaj ci lim ma fayoon yëkkati ci fay ko loolu tax ma waxoon sëñ Massamba ne ko jaamu yàlla gu ma dënneeru suñu borom du fay kooko ndax li ñu war a fayee jaam yëpp a ngi ci sama loxo li ci des mooy maqaama yi yàlla war a takkal góor yàlla yi sëriñ Tuubaa nee na damay jaamu yàlla bu suñu borom dajale maqaama yëpp jox ma ko waktub liyal yawma maqaamaati rijal bila tazalsulin wa basir bin najal kon boo jaamoon yàlla ba yegg fañ la war a takkaleeb garaat te it joxoo sëriñ Tuubaa loxo doo takk benn garaat ndax garaat yëpp a ngi ci loxoom la ci des mooy may yàlla yi may yi sëñ Tuubaa ne wahaabu hab liya mawaahibul kabir waqun mubarisiya fawran lil qubur waxaan xustu mawaahibal ilahi turra walil jinaan qaada umri birra sëñ Tuubaa nee na mboolem may yàlla yëpp a ngi ci sama loxo mboolem may yàlla yi dara risku daan ni xaw ma nu ma toll fi yéen waaye boo demee fa yàlla moom ponkal naa fa wa indaka jaalni jalil al qadri dunya wa uxra wa tadawir badri kon sëriñ bi moom xam nañ ni kenn du moom koo xam ni adduna ba mu daj mennum sëriñ Tuubaa moo ci mësta def lu ko astaghfirullah di fekk yonent boo jàng histoire am wax nañ la ne defoon na bàkkaar sàngam ci niñ ko mën a tudde ci ñoom ci yawma asura ci lañ jéggal Yunus ci lañ jéggal Adama ci lañ jéggal lii sëñ Tuubaa mësta def lu muy tuub loolu tax sëñ Bay Jaxate ne ko yaa set weles musulaa dox sax fu taq lu bon setal nu ngir yàlla nun ñiy taq bay tuubi ahmadu defoo lu bon musulaa def benn bis lu warul te waa judul yow def na sa lëf lu muy tuubi kenn mësula jox yàlla àqam benn bis ndara yow giñ naa ni wax ji soxlawul tuubi yaa xëy ni domm ngiru yeneen ba tey wéye wéy ba yegg rik nga del si yóbbu kuy tuubi ahmadu moo tax ku wuteete ak yow kooko am tulu yow mbooleem ku jug mooy la tey moo def la jar tuubi gis nga li jar tuub mooy sëriñ Tuubaa mi yàlla teg ko fi ne moom la ngay jéem a feggal ka lang la ka xàll aw yoon aka sëñ Tuubaa moom ku jëm ca yàlla teggi ko la tilli ga waxoon rek daa ànd ak doom ji ñu nekk ci àll bi ba yàgg doom ji ne ko yaay xanaa danoo réer mu ne ko réeruñu dañoo jëmut fenn rek mooy ki jëm ci yàlla te teggi sëriñ Tuubaa ndax koo xam ne daf ni aataani allahu baabahu wala yamuru bil baabi illa bi mashaati yàlla buntu ba jëm ci moom maa ca taxaw kenn du ma romb jàll ci lu sama coobare kon lépp sëriñ bee liñ koy daanee la mooy sëriñ Faliilu Mbàkke mi nga xam ni am na naaru gànnaar bu ko wax ni ko mboolem ñi baax ñëpp buñ jëloon seenu baax teg ci balance jël sa genn bu baax teg ci balance mu wat seeni balance damat fadaila dawil fadaili li fadlihi fafaaxa kulla fadili looloo tax waykat wa ne ko saqaltu bihi fikri wa saqaltu bihi qalbi wa nutqi wa fikrati wa lawxi wa qirtaasi fa adhal masaahifi daf ni ko sama xol sama xalaat sama lammiñ sama këyit ak sama daa dootul jëm ci ku dul yow rek yaa doonati samay téere ñu ne ko lu tax nga def loolu mu ne ko xadamta xadimal Mustafa xidmatan wana akabira anha min jamihi lmaarifi yow liggéeyal nga Sëriñ Tuubaa liggéey boo xam ne mboolem ñi ko doon liggéeyal lottu nañ ci liggéeyal ko liggéeyal bu tol noonu ñu ne ko waaw lu mu ca jëlee moom Sëriñ Falilu mu ne maqaamuka qad faaqa almaqaamaati kulliha wa wasfuka aya baadahu kulla waasifi sa maqaama kawe na mboolem maqaama yëpp saw meloo nag moom ñëpp lott nañ ci yow Sëriñ Falilu dama wax léegi ne Sëriñ Falilu mooy Sëriñ Tuuba waxuma moo doon Sëriñ Tuuba mooy Sëriñ Tuuba loo tax waykat wa ne ko shahru ramadana ma jublu kooka fii laylatil jumuati kookaay kooka am naa yaqin Cheikh Fallou moo di kooka te yëg ëllëg te kooka moom di kooka rafet na am mbay bay na toolub kooka kookaa xëyal kooka mu gontal kooka la def sañ-sañ
war a jiboog cay kooka baax gaa dojoon jamono naw naa kooka rahmatuna fadiluna cay kooka salla alayhi llahu barkeb kooka ma dim fa ay jikkoom yu néew cay kooka baax gaa dojoon jamono naw naa kooka nañ xam ne Cheikh Bamba ñëwaat di kooka Cheikh Moustapha di kooka falluy kooka wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu salaatu wassalaamu ala haadil amin sayidina wa mawlana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi ajmain ila yawmi ddin kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas taamuruuna bilmaaruf wa tanhawna anil munkar wa tuminuuna billah yéen taalibe Cheikhul Xadim yi nga xam ne yéen teew ci fii ñuy liggéeyal Cheikh Mouhamadul Fadilu maa ngi leen di sant bu baax di leen ndokkeel ci guddi gi nga xam ne dañ ko woote di bisub diine bisub islaam yi ñëpp ngeen teew ci di jiital ci nuyoo boobu ak sant ak zayaara sunu sëriñ sunu yaakaar tey ak àdduna ak alaaxira muy Ahmadu Yadaali Fadilu di ko ziyaar bu baax di ko ñaanal sunu borom guddal aw fanam ndax bu aw fanam guddee rek diine dana am ndam yoonu murit dana am ndam ba ca des di jiital ci nuyoo bi it ba tey sunu mag sunu sëriñ alxaaji Muhammadul Fadil waaye di ko sant bu baax it teete gi ñu teete di ñu teg ci yoonu islaam waaye lépp rek ñu tàmbalee ci moom ci di ko roy ci lépp diine ak lépp yoonu murit mu yoonu si Sëriñ Tuubaa yi kon nag damay wax ci tuuti Cheikh Mouhamadul Fadilu bala ma wax leen ndax Sëriñ Fallu daa taxawoon ne da ngeen ne Sàmba mën na kanamam waaye du ki daa mënul ginnaawam mu ne de seen Sàmba mi de mën na kanamam mën na gannaawam loolu nag moom daa tegtal lu bëri loo xam ne daa kii lool ba koo bëgg a fiiri sax da ngay yéemu ci yàlla dañoo dimbali ci zahir ak baatin moo tax mu ne Sàmba da ngeen ne Sàmba mën na kanamam waaye seen Sàmba mii de mën na kanam mën na ginnaawam dañoo dimbali ci zahir mooy Tuubaa gi jumaa ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko rëdd moo ñu ko eggaleel bañ mën cee nekk di ci liggéeyal Seexul Sëriñ Tuubaa bi ci desit Tuubaa courant moo ko fi njëkk indi bi ci des ndox mi moo ko njëkk indi Tuubaa lépp loo xamante si ni yoonu murid ñu ngi koy tiitaroo rek mooy ki ko fi njëkk a def ba suñu sang yu baax yëpp it nekk ca loola kon nag ñun amuñ ak fayam bi ci njëkkaat mooy waaye bi ñu loolu mooy zahir si defal nañu lu rëy su ma toogoon dugalim du ma fi jógee waaye bi nga xam ne moo ci des ku ko mës a diis soxla Sëñ Fallu dana la ko saafaral loolu moom kenn ku nekk doy nga ci ab seede ba ca gën a yéeme muy mu ne nu duma dem bàyyi leen dimbali naa leen zahir ak ci baatin moo xam seen liggéey la seenu koom-koom la muy marché Ocass bii moo ko fi def ak damay tënk rek ndax Sëñ Fallu warta toog may yëkkati ay kàddu lépp moom moo ko defal ci zahir waaye mu ne duma dem nag bàyyi leen mooy su ngeen jaaxlee yéen mbindeef yi da ngeen ma woo ma wuyu leen su ngeen amee naqar ma ànd ko yéen kon nag alxaaji Muhammadul Fadilu mënuñ koo fa fay te lépp ak bëggam Sëriñ Tuubaa moo ko jox moo taxoon mu daa wax ca baytam naan mahabbatu shayqi fi sirrin wa i'laani ajirat fadaila fi sirrin wa i'laani mu ne bëgg Sëriñ Tuubaa ci biir ak ci biti da indi ay xéewal ci biir ak ci biti mu ne xubbi lahu dëhëra qad afna dumuuya id xubbi jami al wara la sakk ansaani mu ne de bëgg Sëriñ Tuubaa daa jeexal samay ranxooñ ba mujj gi
bëggoon mbindee fi sax dama ko fàtte ngir bëgg si Sëñ Tuubaa te it bu leen fàtte ne daana wax naan safku dumu'i li hubbil xadimi fardan daana wax naan sotti ay rankoñ ngir bëgg Sëñ Tuubaa man alhaaji Mouhamadul Fadilu farata laa ko def kon nag bu ñu amee ku mel noonu war a topp ci ay tànkam war a gën a góorgóorlu ab soññee bu rëy la boo xam ni war nañoo taxawaat bu baax ci diine gën a jàppaat ci islam ndax islam mooy Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa mooy islam kenn mënu koo tàggale kon nag yéen taalibe Sëriñ Tuubaa yi nañu gën a tënkuwaat gën a góorgóorluwaat gën a toqowaat ak diine moom lañu suñu kilifa yu baax yi digal Sëriñ Sidi Muxtaar yàlla na ko suñu borom yàggal moom la ñu digal te it ñu takkowaat bu baax nangoo nekk ci ginnaawam bu ñu ko defee rek liñ bëgg lépp danañ ko am. Sëriñ Fallou moom mënuma wax ci moom lu bari ndax day koo xam ne ku yéeme la waaye yéen rek moom sax wees na di ko sant kenn xamul luñ koy wax ndax lépp da ko def waaye di sant mbokki taalibe yi nga xam ne ñëw nañ bàyyi seen yitte bàyyi seen lépp ñëw di jàpp ci guddi gi ba am ci liñ bëgg am ci ba daje ceeg ngërëm ak Sëriñ Fallou kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di jiital ci sant bi sunu mbokki naar yi nga xam ne dañ fee teew ndax dañ ne aqrabul ula la gën a jege rek moo gën a ni ñu ko waxatee xam moo gën a kii waaw moo gën a yey la gën a jege rek moo gën a yey loolu moom ñu ngi leen di sant bu baax ndax Sëriñ Tuubaa dane ndax Alxuraan dane lawaluuna min al muhajirin wal ansaar wallazina tabahuhum bi isanin damay kii rek damay leeral rek sa sant gi même buñ nekkutoon ay mbokk dañ ko war naa koo def sama diggante ak yéen muy li nga xam ne Sëriñ Tuubaa leen ci da ngeen ko ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ànd ak Sëriñ Tuubaa wallazina tabahuhum bi isanin yéen toppoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ak rafetal Sëriñ Tuubaa it ñëwul ci waa daan ne xar xurtali ansaara su suñu borom ommatal na ma ay ansaar te loolu mooy yéen ñii rek kon nag loolu ñun mën leen ñàkk faaw ñu sant leen kon nag ñu ngi leen sant bu baax man nag damaa mënta wax la ñu ko waxte la Moussa waxoon rek ndax daan ne yow suñu borom mu dul ma ab porte-parole ndax damaa mënta wax naan ba mu suñu borom mujj ko wutal ko yonte yàlla wutal ko ab porte-parole kooku nag moo gënoon leer làmmiñ moo tax mënut a wax waaye nag damay wax kàddu yoo xamante si ne daa nekk sama xol waaye faaw ma génne ko mbokki taalibe yi nga xam ne nag ñëpp ànd nañu liggéey bi ba liggéey bi egsi fii ñu ngi leen sant bu baax moo xam ñi nekk bitim réew ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax xam naa dañ koy tënk foofu rek te it di sant sama nijaay yi nga xam ne ñoo ñëw ànd ñun lépp ba lépp egg sëriñ Bayt Amar sëriñ May Amar ak mboolem ñi nekk bitim réew duñ tudd jëru ko sax ndax ñoom wóorumaa yëkkat sama kàddu sax di leen sant ndax lépp Sëriñ Fallu lañ ko defar te it Sëriñ Fallu dañu egg la foo xam ne yàqu dafa egg insha allahu te it di sant ñoom Cheikh Bass mi nekk mi fi toog di surtout Sëriñ Basiiru mam Mbàkke maa ngi lay sant bu baax tey di sant si Cheikh Bass mi it maa ngi koy sant bu baax dama mënta wax nag maa ngi koy jégalu bu baax a baax kon nag ñu jox alxaaji Mahamadou Fadilu mu yëkk fe mu eggale yi yéene yi nga xam ne bëggoon nañ kaa wax alhamdulillahi karimil wahda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda mbokk jullit ji mbokk taalibe yi Seexuna al Xadiim ginnaaw bi ñu santee yàlla suñu borom julli ci Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sant Seexul Xadiim ñoo ngi nuyu mbokk jullit yépp ak mbokk taalibe yi ak fu ñu mën a nekk ci àdduna di loon ndokkeel ci bis bi nga xam ne li ci njëkk mooy bisub laylatul isra wal mihraj ba yàlla jëlee ab yonenteem sallallahu alayhi wa alihi wa sallam woo ko jox ko lam koy jox
am loo ci xam ne xamees na ko am loo ci xam ne diggante ak moom la waaye ñu amaat ci ñun ak jagoo koo xam ni mooy bisu gane àdduna Cheikh Mouhamadou Fadal ñoo ngi ñaan yàlla dolli ay ngërëmam gën a dolli ay leeram ci barkeb Cheikhul Khadim ñoo ngi sant yi nag yaakaar naa li ñu fi waroon wax lépp daanaka wax nañ ko daanaka kàddu yi moom kàddu yi sant rek la ndax li am solo ci waxtaan wi rek mooy kenn ku ne doonte benn baat nga fiy dégg rek ngir jariñoo ko rek loolu moo ci am solo kon ñoo ngi sant ñëpp ñoo ngi gërëm ñëpp kàddu yi nag du bëri ñaari baat rek lay nekk yoo xam ni ki nga xam ne moo ñu fi dajale moo tax ñu teew fi tey ñu teew fi nii te mooy suñu yaakaar tey ëllëg Cheikh Mouhamadou Fadal am na ñett yu mu waxoon ne moo ko gënal ci àdduna bit njëkk mooy dane woon bisub guddi bii bokk na ci yi ko gënal ci àdduna ndax bis bii la ko yàlla boolee ci Serigne Touba ba mën koo liggéeyal bi ci topp mooy nee na bi mu jotee ci caabi bi mu liggéey jumaa yi Touba ji ba mu àgg jot ci caabi ji nee na boobu mooy ñaareel bi ko gën a neex ci àdduna ñetteel bi nag te mu nekk loo xam ne ñun war nañu ko mën a roy nee na ba mu jaayee ak njureelam ci Serigne Touba jënd ko ak taalibe ginnaaw bi mësul def wala mu wax loo xam ni day xajamal wala muy tirimal njureel googu kon ñun foofu rek lañu war a nekk ndegam dañoo jaay suñu lépp jox ko Serigne Touba nañu góorgóorlu ci topp yàlla topp li mu digle bàyyi li mu tere Serigne Touba nag waxoon na ñaari bay joo xam ne danaa ko fàttali rek ngir tëje ko jotaay bi ndax yaakaar naa fii ñi fi daje mooy ñenn ñi ay góor lañ ñenn ñi ay jigéen lañ te jotaay yu mel nii bëri na waaye yaakaar naa bii nii dina wuteeg jotaay yi nga xam ne moom la naan dem ci yu bëree bëri ndax liñ fi waxtaan am na solo lool jotaay bi murite na lool gis nga sëriñ bi bu daan woote di waxtaan ak taalibe yi góor ñi ak jigéen ñi da leen daan séparé daraan jar sax mu jël luy doxale seen diggante mu jël góor ñi tegalee ne jël jigéen tegalee ne def loo xam ne mooy dox ci seen diggante ñun nag xam nga ne loolu moom dinañ ko tere ndax mënuñ ko waaye ñu góorgóorlu rek ndax ci côté jigéen ñi am na lu ci Sëriñ Tuubaa waxoon loo xam ne dinaa ko fàttali daa waxoon ne walantanaa li diina xatta tasturi gis ma ki yaa seyna bu bi taxamuri dane nit ki du am diine mukk ci jigéen lay waxal li fi yéeg muurul aw yaramam ba mu daj kàpp loolu waxe Sëriñ Tuubaa la beneen bi ci góor yi Sëriñ Tuubaa waxoon na ci téereem boobu muy tuddee tasawudu subaan ne yaa ayyuha subaan in xiftum xajal fa xaddimu taxalluman xalaa xamal nee woon na yéen waxambaane yi mooy ñi nga xam ni maanaam yëguñ ci màggat waaye paas nañ tuuti gone mu ne bu ngeen ragalee gàcc jëf ju ngeen di mën di def na ngeen ci jiital ak xamlu muy na ngeen di jàng ba noppi soog a jëf ñaar yooyu rek yaakaar naa moo jaraat ndax fii góor a fi nekk ak jigéen ñoo ngi ñaan yàlla nag sant nañ bu baax ñëpp mun ñoo tudd seen tur waaye lii ci barkeb guddi gii yaakaar naa Serigne Fallou gis na ko Serigne Touba gis na ko yàlla na ko yàlla nangu jotale yool bi ci Cheikh Mouhamadou Fadal ci Cheikh Mouhamadou Fadal